déglul ma wax la la daloon yoneen yaa ak saxaaba ya ak wali ya xejam ya déglul ma wax la daloon yoneen yaa ak saxaaba ya ak wali ya xejam ya soo xalamee mbir ya amoon ca baawan mbirum sëñ gaawaan wa yëf ci baatin soo xalamee mbir ya amoon ca baawan mbirum sëriñ gaawaan wa yëf ci baatin mbirum sëriñ gaawaan wa yëf ci baatin sëriñ Musaa mbirum sëriñ gaawaan wa yëf ci baatin seetal buram muñ gëñu na aba sax yaa ko daa xëccoo di wat ne ko baa te teewu ko sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naa ko ni mal abdu seetal ma daanu yàlla ma daanu ci teen ñu boole ko gaynde ya yewu ci teen gaynde ya fàdd mar yaram wa muy ree ñu far ko jàngal saar ya rab yay waare yaxyaa na tomba dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmam ja yaari gaal muy bëgg a wax yàlla yebal jibriilu ni ko sune i dootu door marsool soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata am xalilan ak xalima noonu mi gën nañ ko muy bay feela ba yàlla rendloo ko Ismaayila ñu dellu ko taalal mbëndum nam ruusa def ko ci biir yàlla siral salam sa seetal ma yéen bañu naa Yanqooba seetal ma yéen bañu naa Yanqooba gumba na ay at di polam tunne ba te daa simbooy rangooñ te daa simbooy rangooñ gannaawu Yuusufa sanko bu fam jekke si xooya asafa soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yaa doo toox dellu xalam ka soomba dellu xalam ka soomba ak tuumam yaa doo too ragal ku dil ilaahi naasi doo yox ya xeeti ngir pexem xanaasi na tub julit da yokk ay maqaama mbaa muy sipi ñaawte bisim xiyaama na tub julit da yokk ay maqaama mbaa muy sipi ñaawte bisim xiyaama na tub julit da yokk ay maqaama mbaa muy sipi ñaawte bisim xiyaama na too di kerkeraanu lawliyaay ku weddi laajal xayrul anbiyaay mus nañ ko génne Muhammad Rasulullah mus nañ ko génne mu dem ba Najaraan ñu di ko sànni doj naa day jabaraan noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine bis ni rabbi la dem Madina fanaan na ci mu xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj fab nañ ko tabal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke teew ko day kiimaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi moo ca ko xayru naasi bisub karaam la yàlla daali kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitar yëkkati lislaam loolu doy na tiitar karaam la yàlla daani kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitar karaam la yàlla daani kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitar loolu doy na tiitar yëkkati lislaam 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 loolu doy na tiitar duniyaa xanaa du moo di sijil mu'miniin wa jannatul kaafir ñii ñaar duñ mane dogal bu am yàlla ko def te xam na di ay di yiw soo gërëmul gërëm na seetal saxaaba ya gannaaw yeneen ba wëree fu ko wax ku xamul baatin ba am na ci mbir yoo xam ni làmmiñ du ko laal am na ci mbir yoo xam ni def na ko misaal foo jabal imsaaku amaas yara waaye naa la fi musal fee dara na ku xamul arab na ku xamul yaaram mu dalli ko waar ku xamul yaaram mu dalli ko waar ku mën arab na seeti nuuru labsaar gannaaw rasuulullaay
gannaaw Rasulullah gannaaw Rasulullah ak Siddiqu lañ rendi Usmaan gannaaw Rasulullah ak Siddiqu lañ rendi Usmaan dellu jëm Farox lañ rendi Usmaan dellu jëm Farox rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma sooki mbir ya déglu leen yéen gaawaan ma sooki mbir ya déglu leen yéen gaawaan gaw nañu kër ga arba'iina yawma wutis na tan li doy na fecc war ma kenn mus la gis najara ya Abdoulaye dañ ko talab dog boppa wóor na laay yawmal jamal toj nañu butub càmmooñ ba bis ba ca des ñu toj bëtum nday joor ba Muhammadum Ababakar Siddiqu rayin wa jar na waaju nekk yooxu ray nañ ko wat ko sànni ceeb santaare taxan jafal boole ko ximaar waxan liyu ay dara ma doon jàmbaar ja Abul Seynu wal Xasan yaakaar ja bañam ya ray nañ ko jëreewi Kuufa ngir weddi Yàlla gaa ñu rab ko foofa fu muy julee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñu bett ko daldi koy jam fu muy julee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñu bett ko daldi koy jam seetal Xuseynu yóbba Ashura lañ ko rey ci riyu Karbala noonu yaa ngi yor baba gannaaw bu dee naa làmmiñ wa naa sa yaxlamu lasiina seetal Xuseynu seetal Xasan noonu mi dañ koo tooke mu daldi faatu soxna saa ko sooke ñoo tooke Saadiq dalu tooke Baaxir ñoo tooke Seydil Aabidiina Taahir susub Rasuulullaahi Musaa Kaasim gënee fu ko am ngor ki doomi Haasim taal nañu nii gëm ci kawam ca Bagdaad tëj nañ ko ay at baat ba mel ni ak raat Yankooba doomi waajunu naa Daawuda Yankooba doomi waajunu naa Daawuda ko kaarim asal ko kaarim natu asal mooy waada fukki at ak juróom la am ci bënn aw mburu lay reere te mus la génn seetal Anas baayib imaamu Maliki dooma xal ngir mi tax nuy saaliki tëj nañ koy at ci kasoom la faatoo mbër ma ko julee wootu mbër ma ko julee wuutu foofa faatu xanaa xamoo xalaaj suufi yooyu mbër duur nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu taaweddi gaaña far ko rendi sann ca daj la amoon nañ njindi xanaa xamoo Jaxfar doomi Yaxya teñ nañ ko far ko rendi jëng Yaxya na Muntasir def Mutawakkil baayam mu siifu ko gis ray ko doon ni gaayam kenn mus la gis nañ ray Abdul Xaayiri ak Muntaxa ak Musamin ak Nasiri dañ leen a tër daj pont mboolem cër yaa togg beteex suli ca mbaa sotti ca mboolem gëd yaa dañ leen a tër daj pont mboolem cër yaa togg beteex sotti ca mboolem gëd yaa Abbas borom daar jawoon te Misra tëj nañ koy at far ko rey fa Misra far ko rey ca Misra borom juma jawoon fa kaani tëj nañ ko far ko rendi toj bunyaan xanaa xamoo Mansoor Sayfu Diina xanaa xamoo Mansoor Sayfu Diina xanaa xamoo Mansoor Sayfu Diina moom la ñu génn woon mu dem ba Siin seetal ma kañ dekk ci réew soriya mu jóge Misra daw mu Laskandriya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa te woo waxtu moo defoon xalifa ndem xulafaa yi doon rasuulu ñoom la ñu def nii kenn warta wool ndem xulafaa yi doon rasuulu ñoom la ñu def nii kenn warta wool soo xalamee soo asal yoog Sohraani kalaame nañ leen nattu leen Sohraani soo xalamee waram yi neen ti ngir yaa doo gis ku daj lan dajoon ca buur yaa Ahmadu Hanbal ma raboon ti ngir yaa ñu neen ti jëng lañ defoon ca yeel yaa daa nañ ko caw téeméer yar suba ngoon te mus la wedd Yàlla mus la mooy yoon
ويختم القرآن كل يوم ما خيامي مديم سومي تليل سخ بمحتسم خيفاتو بوربكو تجلوان تخل مياتو بمحتسم فاتو نقيف الواشخ ميسلات كصوب دور يفرسخ سو خلمه كصب أبو حنيفة أما أبو جعفر دفيب خليفة كندو خلات السيدي المختار تيمير يرلدا أنيا كرار تيمير لك يؤدي الحمد لدى دفنا في الدار غرد ويختم القرآن كل يوم ما خيامي مديم سومي تليل سخ وفات ورنا بحداد في يوم الجمعة لورت أبجاد سوخل معه فتني إمام مالكي غير خيارانا رشيد المالكي كون غني ndax مالك أمول كرامة تخم داير قل ألك ملامة سيطل برام سيطل برم آمينا أمامنا سيطل برم آمينا أمامنا te xam ni ñoo dogoo geñok herona te xam ni ñoo dogoo geñok herona da koo yalam ba xam ni gaay deefa mu ray ko daldi xëy dafa bu xalifa su ngeen gëmul lii yéen muriti gaawaan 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 ngeen daldi dem ngeen daldi yor téere xayatul xayawaan te xam ne tey budul ko nag farañse mbir ya amoon dana amaate saasi la ñu defoon gaay gëmoo yeneen baax misaal ma war naa am ci gaay Bamba waaye farañse noon na guuru Sénégal ñii ñu fetal ñii ñu dugal ci Sénégal ñi génn gàddaay far di dem ba faatu ñi joxe seeni ngànnaay ndax nu yaatu foog nañu saamu di ca réewi soose yóbbu Gabon boole ko ak Baraama Siise taala pour ba ni la kay mu lañse def ko ca biir la hawla ma farañse la hawla ma farañse ñoo gën a lam de julbe réewum ñooro rey Makki doom ja jàll Fuuta Tooro ñoo dellu rey almaami Abdul Bukar Ahmadu Seexu jàpp Abdul Xaadir jàpp rakam almaami Ali Bukar yóbbu Gabon doom ja ñu won ko Puutar ñoo génne Albureeki Samba Ceelaaw fukraasi yéen penku ne leen ma waawaaw wuuri Kajoor yu fi newoon ca Baawan ñoo leen toxal xëy taxawal Tiwaawan raatile doomi buur ya woon fa Saalum raatile siin Gànnaar taxaw ni maal sëriñ si woon diggante Waalo ak Njaambur jàpp leen kenn defatul ab jaambur ay na sëriñ Makka Baraama Xaadi ñoo ko ni tas te moo rawoon kuy xaadi sëtu Mataar Ndumbe mi sanc Kokki mi sancoon Kokki Ahmadu Aminatu ñoo ko sank nun jéemu dëddu àdduna ak bonam ga te xam ni waaju aya wol ayam ga duniyaa di tiisu gaay jëm ci Yàlla te àjjana yéefar yi weddi Yàlla ku weddi seetal Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Ahmadul Mbakkiyu noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sama sëriñ noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari Seex Bamba baayu sëriñ Saaliwu noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari Seex Bamba noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sa ndar mo yaa ngi naan ko ndar nga jaay mu jaar ndar ba gëmal ni daar ñu daal di koy jëlax mu way Ndakaaru soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru isa sakartu zalikal mabita wa zal amira wa subuta taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin saba anil maay nafsi walakin saba anil maay nafsi walakin saba anil maay
نفسي ولكن زبان الماء نفسي ولكن زبان الماء نون ياخو جن فافا يبقى Cheikh juróom yaari atam ci galwa ci balwa dem na Konakri ba dem Mayumba te mos la yox sama sëriñ ba del si Touba dem na Konakri Cheikh Bamba dem na Konakri ba dem Mayumba sama sëriñ mos la yox bàyyi sëriñ Saliou mos la yox ba del si Touba Cheikh Bamba mos la yox ba del si Touba mos la yox sama sëriñ mos la yox ba del si Touba mos la yox ba del si Touba ka soog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi ka soog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du dee sëriñ Touba di wey ci naasi ka soog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du dee sëriñ Touba sama sëriñ di wey ci naasi mu ñëw ñu fab carte ya boole mbaxaan ci kuy tuuma lépp def ay caaxaan ngal doole mba du moramam kacoor mbaaxi tukkal dee fu ko pergal mbocoor ngal doole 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 mba du moramam kacoor mbaaxi tukkal kenn du ko pergal mbocoor ngaax tukkal de fu ko pergal mbocoor ngaax tukkal de fu ko pergal mbocoor yan banu yonool xutbu yaag lam daal ya te atam nun ko maa ko fam raw gaaya dëndiñ di wëy te tuutul balaaya suudu lang waan la am talaaya sëriñ si naa xis lañu bambaay kaamil mbër yëpp suq lañu bambaay kaabal man shakka fi zalika falu jaribu faman jaribu ba abi taqarrabi jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yeneen ba jaaraama maam Seex Anta jaaraama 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 maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yeneen ba Seex Sidi El Muxtaar yaa taaru yaa tabe te gëm yeneen ba xandeer akub dërëm akub dinaar ñooyam fa daam te du may day naaru Bamba kumal mooy doy Rasuulu moo ñeme mooy kenn ku wecc mbooloo wa xilaru barijin kaalfin wurubaalfin xiimatan kuma fin muhammadun fardun yafaaxu tasniya wa faaxa jaman wala daa yaa muxle sëriñ bi tam soo ko xiyaas mu yiis ko te moom place boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi aslëf ciw desam la ñu del Seex Anta moo tax noone far ko randal ci sëriñ bi aslëf ciw desam la ñu del Seex Anta moo tax noone far ko randal ku doon saayir wër ñetti baatin saayir balaa na taxaw am baatin ku doon saayir wër ñetti baatin sayir balaaw na taxaw am baatin ku rëbb day xiif ak mar sax mbaa muy nangu mbaa du fetal lun taawu jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm in baa jaaraama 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 maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm in baa yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan jibul Sëriñ Tuuba nuroowul ak kenn Cheikh Sidi El Muxtaar nuroowul ak kenn gëm yàlla gëm yeneen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya attan yan ba gëmug dogal te aw ndigal fugraas ni la sëriñ bi def baraw farañse seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal Cheikh Sidi El Muxtaar seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal maam Seex Anta borom gaawaan seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal te tawatoo kalaami waaw yaxuma rijaal fa rajulu man yasduru fii baliyatin wan yaamin hajtataa sabran jamiilan baka yaa wakiilu yaa waalu rabbul arsi maalu
sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilu maam Seex Anta Borom Gaawaan yaa wakiilu yaa waalu rabbal subhaanahu sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilu yaa waalu rabbal subhaanahu sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilu yaa waalu rabbal subhaanahu nattu rëy boole bari jaloore ànd ak guddu tànk lëmbal duloore yaa fi demoon ko Naakiri ak Kongo fekk Sëriñ Tuubaa ne leen ma gongo Seex Sidiyal Muxtaar maam Seex Anta Borom Gaawaan yaa fi demoon ko Naakiri ak Kongo fekk Sëriñ Tuubaa ne leen gongo yaa bari ay ndam bari ay ndam te bari jaloore yaa bari ay ndam abonné leen ci YouTube